sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay Seydi Mbay yàlla waatina li rëy na sun borom latifu ni ma Babakar mu nitu jël na Seydi Mbay latifu ni ma Babakar mu nitu jël na Seydi Mbay latifu ni ma Babakar mu nitu jël na Seydi Mbay wakiilu lañ Seydi Ali xamal ñu laaw sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay Seydi Mbay yàlla waatina li rëy na sun borom latifu ni ma Babakar mu nitu jël na Seydi Mbay latifu ni ma Babakar mu nitu jël na Seydi Mbay wakiilu lañ Seydi Ali xamal ñu laaw sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay Seydi Mbay yàlla waatina li rëy na sun borom barab bi wet na Seydi Mbay te di sangem Seydi Mbay barab bi wet na Seydi Mbay te di sangem Seydi Mbay njaboot gi jooy na Seydi Mbay ndongo yi gërëm nañ sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay Seydi Mbay yàlla waatina li rëy na sun borom barab bi wet na Seydi Mbay te di sangem Seydi Mbay barab bi wet na Seydi Mbay te di sangem Seydi Mbay njaboot gi jooy nañ Seydi Mbay ndongo yi gërëm nañ sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay Seydi Mbay yàlla waatina li rëy na man jol sa waay li woon fi moom ci ak maqam man jortu naa ne Seydi Mbay li woon fi moom ci ak maqam man jortu naa ne Seydi Mbay li woon fi moom ci ak maqam man jortu naa ne Seydi Mbay maqama Seyxuna Omar la jot yoo fa sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay Seydi Mbay yàlla waatina li rëy na sun borom li woon fi moom si may yu rëy ku tiit ba toog ca li woon fi moom si may yu rëy ku tiit ba toog ca li woon fi moom si may yu rëy ku tiit ba toog ca li woon fi moom si may yu rëy ku tiit ba toog ca li woon fi moom si may yu rëy ku tiit ba toog ca li woon fi moom si may yu rëy ku tiit ba toog ca tawat sa soxla bam pare mu faj mu wér fa sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay Seydi waaw yàlla waatina li rëy na sun borom Samsul daawa Fatima ak li njabootu Seydi Mbay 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 ànd xalifa Seydi Mbay weccoo xalaat ngir sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay Seydi Mbay góoru yàlla waatina li rëy na sun borom Alaaji Abdu maa ngi ñaan yow ak jalal ci Seydi Mbay Alaaji Abdu maa ngi ñaan yow ak jalal ci Seydi Mbay ànd ak xaafis mu Amina bennoo liggéeyal sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay waaw góoru yàlla waatina li rëy na sun borom sëfee bi leer na bàyyi bas ni loxo sëfee bi leer na bàyyi bas ni loxo ci Seydi Mbay sëfee bi leer na bàyyi bas ni loxo ci Seydi Mbay kuréel gu sell lool te jub ànd ak barkeel fa sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay góoru yàlla waatina li rëy na sun borom